bismillahir rahmanir rahim tagg Sëriñ Tuuba. bu leen gantu waamewu yàlla teex leen a tex ca teel ndaxam gantu waamee daa waral mbir ci seeni tool. bu leen gantu waamewu yàlla teex leen ca teel a teel ndaxam gantu waamee daa waral mbir ci seeni tool. te bàqub Sëriñ Tuuba bi yàllaa ko koy tosal ku tex benn góob ay junni wut leen lu ngeen ca suul. ku tex sax-sax ak buusee ki xar sax du teemu sax Sëriñ Bamba waamey barke lay dotti ci ngëneel. te toolam yi day reggal ña cay xëy ci wenn gub wudul cuqe mbaa muy cuute ñëw leen ñu fàqi mbool. sëriñ bee di xejjub yàlla moo wàcc ci xëtëm te séenatul pëndëm ba moo njoolu seeni njool. firil nañ ko raayaw ndam ba muy firfiree ko wéy ñu jiital ko fii diiwaani rangal ko fay meteel. te mbooleem ña am ak wuññi jox nañ ko seeni mbir ña gàntoo fi des di baada seen xol ya dootu xool. sëriñ be di ak njaccaar te moom daala neexi gët te moo ŋàbbu tuufaayu ku wànneen ba gët ya xéel. sëriñ bee fi gimmil xol yi bañ sànni seeni tum ba xëléer yi di njaccaar ci yàlla ak ngirum rasuul. bu fekkee sa laafum yite daa dog ba naawatul ñëwal tong ci laafum Bamba kon lee nga dem ca teel. bu fekkee dangaa saaraan ci sa dox ba far gëlëm dangay woo Sëriñ Tuuba mi daa for ña dox tëleel. bu fekkee ne bànneex ak bakkan ñoo la faf labal dangay woo Sëriñ Tuuba mi daa xetti liy njëfeel. na ngeen eeyu Sëriñ Tuuba mi yàllay béggew turam bu fekkee loxob seytaane daa jéng seeni yeel. bu fekkee barik bàkkaar yi moo tëj sa wunti xol dangay woo ka buur jox saabu laabal na cey dameel. biléb saabu mooy laabal tirub ruu yi ak bakkan bu sumbee ba wañ neefaa ko waaye kaare set na lool. bu jàppee ku yàqoo yàqu day ubbi ab xolam raxas def ca leeru yàlla tàbbal ci ak cofeel. bu jàppee ku daa bokkaale day gindi ab xolam ba tàbbal ci wéetal yàlla far mbir ya koy sobeel. bu jàppee ku juuyoog sunna day segg ay jëfam ci seggug rasulullahi bam far marog jabeel. bu jàppee ku bokkam yépp xëy sànni ay mbiram da koy fal ci piyub yàlla rangal ko ak meteel. dafay fekk kuñ xeeboon cosaanam ci néegi ngor mu xëy fal ko sëf koy may ba muy dimbulee ko leel. bu fiiroo ku baasiinul ca baawoon te hijjiwul mu nandal ko min ilmin ladunni ba xol ba xool. bu feltoog ku congum ñàkk xëy suqi ay dungam mu dungal ko cib am ba muy may ñamuy taseel. ku gis lam liggéeyal yàlla ak fam tegoon yonen asan war nga koo wormaal te ëmbal ko ak cofeel. ku gis lam indil soodaanu tey jii ci xeeti ndam xanaa war na koy bàkkoo nde siggil na der bu ñuul. ku gis lam defal lislaam ci xam-xam akuk defar xanaa doo tuddub jullit te koy ëmbalu mbañeel. liggéeyal rasulullahi moo tax ñu xëy ko fab dem ak moom ba maa yombaaki gal waa ñu koy fexeel. amuñ ndam ñu far delloo ci jëmma mu jóg taxaw gësëm raaye way firndeel ne moo not ña muy xareel. ña daa ŋàbbi ngànnaay ak ña daa daani mokk nañ diraam jëm ci Tuuba ak Daaru am til ku muy bëreel. ña daa bind ay tuumaak ña daa yàq alku nañ mu tas pii ya saayloo wuur ya jeexal na fa ndameel. ba tax chef de canton yépp jébbal ko seeni mbir ña doon gàntu foofu nañ goole bay sàmm seeni gool. ewaay sibtu ballaa ngoogu gonjax bu neex a way danga dambe mboolem ndam yi yaa tax ñu nuy kaweel.
dangaa lëmbe mboolem réew mi saalum bawal jolof kajoor waalo siin njaambur ku ney feeñal ak cofeel ndaxam alu day maan ak géñoog baaba yéemu nañ ndaxam nañ ne jant ak weer yéemewuñ fa seeni déel sëriñ bamba yaa dib jant leeral nga jaw wi xol te yàllaa la xëy fenkal ci kattan akum na meel gërëm naa nangul naa yàlla wallaahi lim dogal ci yow mi te jébbal na la saa mbir fabal ca teel te seeral na man sas ndongo laa doon su lay wayal te lay bàkk kay joobe ko yullil sama cofeel te man baas ba bañ may suuli saw tagg lay fisal dagaan naa ci yow aw fan wulaw buñ ma gaaw a suul allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim